Ousmane Sonko day daal dinay wax de tribune yéene kaay ne niki démb day waaw moo nekkoon émission face à Pape Alé ci Sen TV la maa la ko wax waaye Ousmane Sonko day waaw ak lu ko waaye mën a waxal fa mu nekkoon day jugu fa de il est constant de maa la ko wax ci tuuma yi nga xam ne nag moom la daal di ko yëkkati daal di koy lal nag ci ndoddug Mamour Diallo mi lé Ousmane Sonko day waaw nee na gis nga ab dem tribunal moom di ab ate ab procès waaw dama ne la mënatul ñàkk fii nag laa la wax même bu dee sax gars yi kon ñi ngi jéem a nëppal kon affaire bi ngir daal di koy fay tool ya mbaa taabal ja rek tribunal moom mënatul ñàkk te Mamour Diallo tamit day amul benn intérêt laa lay wax nii xoolal ate boobee ñu koy amal Ousmane Sonko ne waaw parce que nag Mamour Diallo kon bu yoroon lu wóor kon buy plainte ci procureur moomee du fa yóbbu nit ñi daf maa sosal ak wala ay saagaak yooyee Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay yamu ca ndaxte njiital Pastef gi day waaw nee na xam nga ab procureur boo xam ne kon bu sérieux la waaw du ubbi ay information judiciaire ci ay wàllum diffamation ak ay injure diw daf maa sosal ñeng patiti patata waaye nag gis nga luy ñii Macky Sall mi lay muy njàkk déet waay Ousmane Sonko ne kay parce que waa inspection générale d'État waaw sàkk woon nañ ci Macky Sall mi la ne ko bul fal njàmbur bii bu ko fal juróom-ñeenti weer lañ ca def Macky Sall kon daal di koy fal lépp daal Macky Sall la luy ñii Macky Sall la man Ousmane Sonko maa ko wax nag laa la wax parce que kii di Macky Sall waaw mooy jël ñoo xam ne kon dañ leen di ger ay corrompu ci administration bi di leen ci fal ngir bëgg caa am dara moom mag ci wàllum politique lu rus ci politique nga jël dividende politique yi yéri kaa gi ne waaye yow coowal Aliou Sall ba moom pétrole ba waaw waa CRD day nee nañu duñ ko nëpp-nëppal de gars yi dee dañ koo bëgg a nëpp-nëppal gas dossier ba mu xóot suul du fi nekkee déedéet réew mi quotidien ne coowal Petro-Tim ak Aliou Sall joojee waaw Mamadou Lamine Diallo ak ñoom Abdoul Mbaye day ñi ngi naqarlu wëndeelu bi nga xam ne kon maanaam moom la doyen des juges nekkee wëndeelu mbaay wëndeelu parce que Sénégal mi ngi ak ab tribunal spécial boo xam ne day CREI lay wuyoo waaw dama ne la nguur gi bi ñu bëggee jëfandikoo CREI bi naan dañuy wër ak a xool wàllum alal joo xam ne lewul la enrichissement illicite waaw mais dañoo yëkkati CREI bi gis nga ci coowal Aliou Sall ak Petro-Tim ji lee waaw ñoom mënoon nañoo dem rek daal di yëkkati CREI bi rek wax ci jeex loolay dëgg tribune yéene kaay ne liy dëgg kay waaw waa CRD googee ñoom Abdoul Mbaye déposé woon nañ lettre kon ca doyen des juges yàgg na ngir wàllum tapale faux et usage de faux ak sàcc alalu askan wi lee laa la wax détournement des deniers publics ñoo Abdoul Mbaye yamu ca ndaxte nee nañu Macky Sall gouvernement ngam bi lee dañoo violé loi bi jaarale wuñ ko yoon nag laa la wax boobee benn ñaar daal di yëkkati kon suñ permis pétrolier yii jébal ko groupe société Frank Timis yi ci loo xam ni kon jaarul yoon illégalement nag laa la wax te waa kër Frank Timis yoo yee seen bureau bi nga xam ni kon moom moo nekk ci Sénégal gi waaw Aliou Sall la ko jiite nekk rakku Macky Sall président de la République critique yéene kaay ne waaye doyen des juges day daal di ne dugg na ca coowal Petro-Tim jooje ak Aliou Sall gaa yi kay ñëpp dinañ leen déglu ñi tuuma laate mbele yeeg seede yeeg ñoom ñëpp dinañ leen déglu laa la wax cay président Macky Sall ci la Soleil yéene kaay day waaw daal di ne sàkku na ci gouvernement ngam bi la ngir wàllum luyaas bi waaw nañ ko jaarale yoon Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la ni ki démb kon la ko xamle kon ca conseil des ministres ba dee moom président Macky Sall waaw daal di ne sàkku na ci ministre commerce day ci lëkkaloom ak ministre finance ak ministre habitat waaw nee na leen na gaaw taral leen action yi laa la wax taral leen ko na tar ngir ñu jaarale nag wàllum location bi la jaarale ko yoon luyaas bi seer na waaw te nag nañ jël matukaay yëpp ngir waxtaan ba juboo wàllum consensus am ca waxtaan ba juboo day nata am ca troisième mandat ba mardi tali vox sobli ne xanaa xamoo ne gis nga coowal troisième mandat bi ndëgg sërëxal la piège la mardi tali waaw parce que nguur gi ak opposition bi yëpp yow ay élection yoo xam ne kon des na juróomi atu yàlla waaw ngeen di ngal-ngali rek mooy dañ leen a gasal ndëgg sërëx opposition bi ak pouvoir bi yëpp dañ leen a piégé laa la wax yow sénégalais yaa ngi dund kon ay jafe-jafe yoo xam ne kon mardi tali ñu jël jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom la sénégalais di dund te kon na lay naan ñu ay troisième mandat docteur Cheikh Atabachi ci yéene kaay gi waaw nee na xanaa xamoon leen ne débat wu troisième mandat bi mais ci opposition bi sax la gën a nekkee piège ni nguur gi waaw réew mi quotidien ne yow yëral ma rek Benno Bokk Yaakaar majorité bi waaw leen na fay mën a ne de nga jàppale waa ji ci troisième mandat di ko défendre way la nga daal di ne pat daal di noppi waaw waaye comme que nag leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Benno Bokk Yaakaar googee kilifa yi dañuy gêné wu lool dañuy am kersa sax naan dañuy jàppale waa ji ci troisième mandat parce que ñoom nag ñoo fi doon xeex président Abdoulaye Wade ko ci troisième mandat mbaa léegi nag leen nay mën a ne noppi rek waaf troisième mandat bi bàyyi mu jàll yéeni kaa gi ne daa mel ni nag muun mbaa mootu ba day ma ngay dox waaye Seydou Gueye day ci Sud Quotidien waaw daal dina leen dànkaafu day avertir dina leen wax ne leen lu leer képp ku fi nekk daal di jéem a xajamal seen communication bi nga xam ne kon moom la ñu tracé waaw lu la ca dal yaa ko teg sa bopp nag laa la wax dëgg la en tout cas gaa yaa ngay rayante ca Mbour de parce que kii di Cheikh Issa Sall waaw dane woon maître Oumar Youm place su Macky Sall bi lay yoot maar day taali waaw waaye Abdou Khadre day ci évidence yéeni kaay ànd ak maître Youm nee na bu dee am na ab leader boo xam ne ci Mbour la ne di lamari Cheikh Issa Sall moom mi déclaré candidature am ca mairie bu Mbour yàgg na te bu mu xalaat sax ne maître Youm dana ko te jàppale Abdou Khadre ne waaw maître Oumar Youm li ko tax a jóg mooy toppatoo priorité de ay farata yoo xam ne ak ay chantier développement yi président Macky Sall bëgg point maître Oumar Youm nag boo leen gisee ñu pare ne ko parce que daa amal njariñ askan wi rek maître Youm nag du moroomu Cheikh Issa Sall courant du moroomu pile du samay kàddu de Abdou Khadre mooy wax Walf Fadjri ne en tout cas APR day waaw carte gi niñ ko séddale waat
amaatee waaw ña fa njëkkoon léegi ñoo jël ndaare ay waa jëlee maa la ko wax ana Mbaye Ndiaye ana Mor Ngom ana Youssou Touré cay coowal APR coowal PDS ki day Le Quotidien yéene kaay nee na Abdoulaye Wade day ma ngay continuer soppeem ba rek ndax Cheikh Tidiane Seck day ak Aziz Diop jëlee nañ leen ca cadre ya Tribune yéene kaay ne léegi cadre PDS yi kay Lamine Ba moo leen jiite ak Saliou Sagna Les Échos yéene kaay ne waaye Aziz Diop day ak Cheikh Seck weeti nañu Abdoulaye Wade day parce que waa parti bi dañ ne gaa yii dañoo tekki seeni ndomba tànk ñoom Aziz Diop ne c'est pas vrai démissionné wuñu tey démissionné wuñu ëllëg def fas yéene wuñoo démissionné kon léegi leer na lii bëgg leer kay Dakar Times nee na mbaadu MFDC di kuréelu FIPI nekk ca Casamance ke mbaadu daa jeex la fin Jean-Claude Maru spécialiste la dee ci crise Casamance ci lay si ko yéene kay waaw nee na politique gu Macky Sall ca Casamance day daa waroo lool contradiction bu doy waar moo ci am parce que discours yi nga xam ne nag maanaam moom la gouvernement bi di yëkkati day ne day jàmm ca Casamance waaw ak la ñuy def ca suuf di néewal doole kon rébellion bi mooy wane ne gars yi li ñuy wax ak li ñuy def bokkul l'observateur ne port autonome de Dakar day waaw cocaïne bi nga xam ne kon moom lañ mujjee jàpp ci Ndakaaru Njaay jël jóob nekkete borom oto bañ ko fekk day ak benn transitaire waaw déglu nañ leen ca enquête ba te gis nga drogue boobee nga xam ne maanaam moom la ñu jàpp day daa bokk ak cafin 1036 kilos yi nga xam ne kon moom lañ fi jàppoon ci weeru juin ci yàlla waaye nag drogue bii ñu mujjee jàpp ak lu mu nuroog drogue mois de juin ba waaw buñ fàtte ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere boo paree mën a la tëjal